mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ANACIM moo leen indi seen xibaar météo tàngoor gi ñuy wéy di nemmeeku biñ doon nemmeeku fan yii yëpp jàpp nañ ni incha allah dina wéy di yokk ndax température yi dinañu yokk ëllëg ci digg bëccëg waaye même bu ci guddi tey ji incha allah jëm ëllëg ci fajar dinañu wéy di nemmeeku daanaka tàngoor ci yenn goxu réew mi. dinañu dellu si waat ci xibaar yooyu gis ni animation satellite bi lu ñuy wan tey mooy ay niir yoo xam ni dinañ ko mën a nemmeeku ci réew mi rawatina ci boori bët Saalum waaye tamit daanaka boori penk réew mi ndax léeg-léegi yenn niir yu nar a doxantu ci diggante boori Ndakaaru jàpp Saint-Louis te ci noonee nag dinañu gis ni incha allah ngelaw gi ñuy ëppee guddi gi dina jugee boori bët gànnaar te ëllëg incha allah ngelawu penk lañ nar a nemmeeku. prévision guddi tey jii nag liñ ci mën a gis te mu fës ci mooy température yoo xam ne daanaka yokku nañ moo tax ci guddi gi ab tàngoor lañ nar a gën a nemmeeku ci yenn goxu réew mi rawatina ca penk ndax boo leen xoolee température yi dinañu weesu ñaari fukki degré ak ñett ndax ñaari fukki degré ak ñeent dañuy xaarandi incha allah ca Tambacounda ñaari fukki degré ak juróom ñu wéy di ko nemmeeku ca Bakel muy température bi gën a kawe ci guddi gi ci noonee nag boori digg réew mi moom température yi dinañu dikkee ci ñaari fukki degré ak benn jàpp ñaari fukki degré ak ñett ca boori Kaolack dinañu am nag ci boori bët Saalum réew mi température yu xaw a desee kawe tuuti ndax Ziguinchor moo nar a am température bi gën a néew ci guddi gi mu nar a tolloog fukki degré ak juróom-ñeent ñaari fukki degré lañ nar a am ci diggante Sédhiou jàpp ñaari fukki degré ak benn ca Kolda fekkaat lu mel noonu ca boori bët gànnaaru réew mi ak asamaan soo xam ni léeg-léeg dina amee niir léeg-léeg ay niir yu néew lañ nar a nemmeeku bu ñu demee nag ba ëllëg incha allah ci digg bëccëg dinañu gis ni niir yi dinañu wéy di descendi daanaka ci diggante boori Ndakaaru jàpp Saint-Louis waaye tamit ci yenn goxu bët Saalum réew mi mais ci digg réew mi ci yenn pàcc yi moom ab asamaan su xaw a leer lañ fay xaarandi incha allah ànd ak tamit température kon ni ma ko waxee ca njëlbeen température yu nar a kawe ndax ñeent fukki degré ak ñaar la ñuy xaarandi incha allah ca Tamba ca Kolda ak Kaffrine waaye dinañu gis ni nag li des ci bët Saalum réew mi yëpp température yi lu mu néew néew dinañu tolloog ñeent fukki degré yooyu tamit dañuy fekkaat incha allah ci digg réew mi waaye tamit ca boori sax Tambacounda dinañu am lu tolloog ñeent fukki degré ak benn bu ñu xoolee nag boori Ndakaaru température fanweeri degré ak ñaar lañ fay xaarandi donte moo gën a néew sax nag jàppalee ni tamit tàngoor dina desandi incha allah ci gox googee ci noonu boori bët Saalum réew mi moom ca Podor jàpp boori Matam ay température yu weesu fanweeri degré ak juróom lañ fay xaarandi donc mbokk yi tàngoor gi incha allah dinañu wéy di ko nemmeeku ci réew mi ndax ñi ngi njortu ay température yoo xam ni dinañu weesu fanweeri degré ak juróom ba nar a àgg sax ci ñeent fukki degré ak ñaar ci yenn goxu réew mi ëllëg ci digg bëccëg waaye ba ci guddi tey ji incha allah température yi dinañu xaw a yokku tuuti muy findeer ab peex goo xam ne dina xaw a wàññeeku ci yenn goxu réew mi waaye tàngoor sax lañ nar a gën a nemmeeku incha allah ca boori penk te ci noonee nag asamaan soo xam ni léeg-léeg dina amee niir léeg-léeg mu xaw a leer ci yenn goxu digg réew mi lii moo neew seen xibaaru météo mbokk yi di leen ñaan nag ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam